A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baalu xaq fii ñu leen baaxoo di leen nuyoo saa su ne ci waxtu wi di ànd ak suñu télé bi di Kifne TV di ki fi nekk saa su ne ñu sekk suñuy jéego seet ci ndaanaan soo xamante ni ku ñëpp ràññi la tey si day ñëw fii ci Géejawaay fekk fi koo xamante ni ku nit ñi bàyyi xel la ku mën lu muy def ñu gën ko miin ci aada Zikroulah di ko présenté mbokk yi adduna mbokki Sénégal ñu gën ko bàyyi xel te di leen nuyu di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Adama ñoo ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfati borom Tuuba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di la siyaar gaa yëpp di leen bëggee di leen joxal seen wàccuwaay di la siyaar réew mi di la joxal seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di la waxaat ni kontaan nañ bu baax war na Serigne Touba di siyaaree ñi nga àndal ñëpp ak Serigne Touba Mbacke. jërëjëf Baye Adama ñoo ngi lay nuyu te di la ziare tey ñaan suñu borom defal lu tawfiq ñu tàmbale ci émission bismillah génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Baye Adama ñiy teewlu suñu émission bi di Kifne TV suñu émission Bamba Fépp tey ñu lay teewlu di la seetaan bu ñu bëggoon xam Adama mi ana lan nga leen wax kan mooy Adama. waa Adama mi moom mu ngi ne rek doon tuutaat wax na Serigne Touba waaw di sant ñëpp nag ñu ñaan waaw te tànk laa nekk si yoon bi te ngir maanaam bëgguñu leen lu sikar si te ñu ngi ñaan yàlla waaw ñu dégg ñu daal fu ñuy dégg sikar kanam gi war na Serigne Touba Mbacke di siyaare nag sama gaay yëpp waaw di leen bëggee di leen joxe seen wàccuwaay. jërëjëf Adama tout tànk la bu fas yéene ak ci yoon wi. Baye Adama bu ñu bëggoon xam moom lan moo ko tàmbal ci sikar si da ngaa juddu fekk bàyyi di ko def wala yaay di ko def wala mag di ko def wala rakk di ko def Baye Adama ana lan moo la dugal ci sikar si. waaw sikar si moom dëgg la am naa papa buy jàng muy Xadim Diagne dafa mel ni sax yoo xam nga ko. dëgg la waaw Xadim Diagne mën naa wax ne suñu famille yëpp daanaka ñun ay sikarkat lañ. macha allah. maanaam dañoo tudd fekk ko fi. waaw mu doon nag lu ñu bëgg trop. war na Serigne Touba Mbacke. waaw. tey da nga juddu fekk bàyyi di ko def sa waajur woowee ñoo ngi koy nuyu Serigne Khadim Diagne moom Serigne Saliou Mbacke ñoo ngi koy nuyu di ko ziare. Baye Adama ku ne xam na ni saa su ne saxaar bu jibee gaar ngay aajowoo mu kor ana aada lan ngay kor di déggal soppe yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wasallam.
jërëjëf maam Thierno moo di borom daaru macha allahu ñoo ngi am mbégte bu baax bay ada ci sikar su am solo bi nga indi ci maam Thierno moo di borom daaru Adama buñ bëggoon xam Adama moom yi fi jàmbur lay jël ku ci nekk am na loo xamante ni danga ko jëlee ci ñun di ko def wala Adama moom yi fi boppam rek la yor waaw Adama moom daanaka mën naa wax ni yëfi boppam la yor ndeysaan waaye des fois dañuy gëstu waaw di am lu ñuy jël di ko tolluwaat ci li ñuy sikar ndeysaan war na Serigne Touba mais ñun daal ñu ngi nii daal di gën a teguwaat si yoon bi rek waaw di saako ay ñaan bu baax a baax nag dëgg la yëfi boppam la aada roy waaye Adama am na ku muy roy ci njàng mi am na ku muy roy ci njàng mi lii nga yëkkati nii buñ bëggoon xam kan moo ko jàng wala lii moom ci expérience su Adama rek la génne waaw lii dañoo ñëw rek fekk ko fi wax dëgg yàlla dañoo ñëw rek fekk fi ñu ne di ko sikar ndeysaan ñu ne ñu toppaat di si sant rek dëgg la waaw dëgg la dangaa dégg gars yi di ko def nga ñëw toppaat ci am na solo macha allah ba yegg ci loolu waaye Adama bu tey dañuy xuusaat ci yow Adama nga nekk ci milieu bu doy waar muy milieu cant bi buñ nee cant gi yaatu na nga nekk ci say moroom gis nañ fi ñoom Diogo Afia Aliou Afia ñoom soxna Ami Zikrullah ñëpp di jàmbaar yoo xëy te ni ay sikkarkat la waaye tey si tey Baye Adama am na daaj boo xamante ni def nga ko muy album boo xamante ni génne nga ko ana lan mooy jubluwaayu album bi lan mooy jubluwaayu album bi maanaam jëlee naa ñaari album ñaari single ndeysaan waaw ngir maanaam di si jublu mooy mu daal dañoo bëgg egg fu ñuy bëgg si karkat yi ndeysaan war na Serigne Touba di si jublu tamit ngir bëggal ñi nga xamante ni ñooy suñu soppe waaw ñu jublu si tamit ñi nga xamante ni nag liggéeyee Serigne Touba moom moom ñu xam ne ñun li lañ bëgg ndeysaan waaw te fi lañ bëgg egg nag te incha allah rabbi ñu ngi ñaan Serigne bi defal ñu ko ndeysaan war na Serigne Touba jërëjëf Baye Adama ñoo ngi ñaan sëriñ bi defal nu ko nga génn fu am solo muy Thierno borom Daaru al Muxti jàmbaar ji nga xamante ni ba borom Touba soxla moom la yebaloon te it nee nañu borom Touba ba muy dem ci géej gi Thierno la dem koon gaañ diggatuñ fenn foo xamante ni borom Touba laajaat na Thierno donga yi tey ci tey yi màggalu borom Daaru al Muxti Thierno jàmbaar ji nga xamante ni bis bii nga xamante ni du bisub murit du bisub tijaan du bisub xaadir du bisub laayeen bisub islam la moo gisu saxabaan bi nga xamante ni borom Daaru al Muxti ci la gisoon ak borom Touba mu ciy fas yéene di sant borom Touba tey ci bu indi ñu lay la borom daaru mooy leen waaye daa am jëmm joo xam ne da nga ne moo du moom te kenn du moom ana jëmm jooju lu waral nga ne kenn du moom te moo du moom maanaam muy sëñ Basiiru waaw kooku mooy sama wasila ndeysaan dama koy ñaanal nag sama borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér lool dëgg la ngir maanaam tey bu dul woon ak moom ñun fi ñu toog ne duñ fi toog ndeysaan barki Serigne Touba ndeysaan moo ñu jël teg ñu si yoon bi waaw ñu koy santaat bu baax a baax Cheikh Bassirou Amar di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi ndeysaan ngir maanaam kooku dañoo tette daal ndeysaan waaw moom moo ñu fekkee si ab lëndëm indi ñu si ab leer macha allah kon ñun maanaam tey bu dul woon ak Serigne Bassirou kon mën naa wax ne ay leneen la ñuy doon ndeysaan barki Serigne Touba Mbacke waaw di ko santaat bu baax a baax di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér lool waaw amiin barki borom Touba kon ba tey aada dañ lay bàyyi nga xuusaat dégg naa soppe yi ñu door a tàbbiwaat ci dëgg-dëgg kan mooy jëmi Adama bismillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
macha allah waaye Adama zikrullah sikar si am na solo bay bi ci loolu Bamba jiitu na ci jiitum gi tëj na àdduna loolu lu wér la te miim réew mi naan Bamba ko moom réew mi Bamba mooy ki ko moom gars ñi dañoo wàññi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa waxul miim réew de Sëñ Tuubaa Adama waxul miim réew àdduna la wax ak àllaaxira malakani dunya wa uxra samadu maa indahu litaaro Muhammadu kon li nga wax day firndeel jëmmi borom Tuubaa ji Bamba jiitu na te jiitu na raw gaaña wëy te borom Tuubaa dikkul di man lu daa dikkaale ak matam waaye fi nga sikkaree daa doy waar Adama buñ bëggoon xam Adama fi mu nekk nii fan la bëgg a dem ak yan projet la teg yi nga xamante ni képp ku topp Adama ci sunu site bii nii da nga xam Adama fan la jóge ak fan la bëgg a jëm yan projet. waaw Adama moom mu ngi nii rek ci koñam bëgg ku ñu ko si jàppale bu baax a baax a baax. ndeysaan. mais maanaam projet bi moom mu ngi sama ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy sama ménagère. su ma nee Dóorin Umar. ndeysaan ak Ndonga. ñoom na wér lépp. waaw ñoom moom fu mu mën a doxal rek ma dox. dëgg la parce que man ñoom lay déglu quoi. macha allah ak Sëñ Tuubaa. nga xam ne Adama am na staff boo xamante ni ñoom lay àndal di liggéey staff boobu noonu nan la nekk ak ñoom ak projet yi tey si tey say morom ñoo ngi organiser Grand Théâtre Sorano ay bis yoo xamante ni say morom mu canta ñoo ngi koy def Ada ci yooyu noonu ana lan nga ci taxawal ko. waaw fan yii rek ñu ngi doon taxaw ñu ngi doon waajal benn concert. ndeysaan mais mbas moo tax ñu ajoon ko. dëgg la mais fan yii rek ñu ngi si doon waxtaanee. ndeysaan waaw man moom samay ménagère bi ma demee ñoom jàmm laa sekk ak ñoom. ndeysaan fu ñu toll di ma conseil di ko xam man. dëgg la di leen ñaanal nag sama borom bàyyi leen fii dañu ànd ak wér loolu. macha allah dinañ gën a soññaat nag ñu gën a takkaat laxasaay yi. dëgg la barke Serigne Touba di soññaat sama bopp. ndeysaan maa leen di sant bu baax a baax a baax. te su ma ne maa ngi sant Abo moom Lamine waaw maa ngi siyaar ñëpp daal. dëgg la bu ñu limee dañuy jub. wallaay yaa ngi sant ñëpp yaa ngi waaj concert boo xamante ni amaana mbas mi moo taxoon mu gàllankoor waaye mel na ni yaa ngi ci wàccay boobee. waaw ñu si doon waxtaanee. waaw mais jàppaguñu nag. ndeysaan incha allah rabbi. waaye ku teewlu Adama moo ngi waaj lu doy waar ci bis boobee. waaw. Adama moom ko toolu incha allah rabbi mi nga waaj a doy waar waaw. fan la la soppee yi di xaar. waaw soppe yi fi may xaar rek fi ma daan xaar rek. waaw. ndeysaan ñaata ba nga dalee kii ba tey ñaata album nga génne wala ñaata single nga def. waaw dama gum naa ñaari single. ñaar waaw. lépp la presque benn bi maag sama rakk yi toog ñoo ko bokk. mooy maa ngi koy sant bu baax. ndeysaan Baye Mor di ko gërëm bu baax a baax a baax. ndeysaan war na Serigne Touba. ñaari single la Ada def ñetteel bi moo ko rakkam ñoo ko ànd single yi ñaari titre yi benn bu ci nekk ana lu muy luñ. waaw benn bi li war sa murid la tudd. lan li war sa li war murid. li war ci murit. li war murid waaw. macha allah. benn bi 18 safar bi laa ko génnee. 18 safar. maanaam woy ci borom Tuubaa. waaw. njaag macha allah kon mbokk yi ñun ñoo ko bàyyiloo xel ñu bàyyi xel jëmm ji ndax ñaari single yi mu def benn bi moo ngi ci def lu war ci murit beneen bi mu woy ci daam rabbul wara borom màggal bi ki woote màggal ki nga xamante ni mooy yenu yen bi la ko Cheikh Moussa Ka wax yen ba ni yenoon xub bu yaag ab daal te attanuñ ko moo ko fab raw gaañam dëggañ di woy te tawatul balaayam suratul ahwal la am ci laayam kon Adama ñu ñëw déggandoo loolu kenn ku ci nekk bàyyi xel Adama jàmbaar la joo xamante ni ittiwoo na ku ko jàppale gaañu baax ñaa ngi fi ittiwu lu baax di xool fu baax fuñ koy def kon fu baax a ngi Ada ku la bëggoon jot ban numéro la lay jotee am na koo xam ne moom lay teewlu yàkkamtul ba jot Adama am na koo xam ne moom lay dégg mosulaa gis tey jii suñu internet bi di Kifne TV fas yéene jóg feeñal jeunes yi nga xamante ni am nañu capacité am nañu baat pour wéy te mën nañu wéy xam nañ nañuy wéyee waaye Kifne TV jóg ngir leeral ñooñu Adama ku la bëggoon jot ban numéro. waaw sama numéro mën na ma see jot. 76. 76 201. 76 201. 201 09. 09 71. 71 waaw. da nga koy def goota par goota ngir ñiy teewlu buñ itteewoo Ada. 76. 76 201. 201 09. 09
71. 71. waaw. Adama ku la soxla woon ci njàngum réception maa ngénte ana nooy nu muy def ak yow. waaw ku ma soxla woon moom wax dëgg yàlla sama gars yi ngay jaar rek. sama ménagère. ndeysaan. man moom maa ngi seen ginnaaw daal. dëgg la. ñoom lu ñu wax rek noonu la lu ñu def it noonu la. macha allah. man maa ngi seen ginnaaw ku ma soxla woon rek ñoom si ñoom ngay jaar. macha allah ak Serigne Touba. jërëjëf da ngay làkku ku mat a làkku yaakaar ku yaakaaru gannaaw bañ yaakaaree daam kon Adama ana loo ñuy déggalaat. Segam danga gëm Ahmadu Bamba jërëjëf Baye Adama zikrullah ci woy bu am solo bi ci melokaanu murid saadix nga jukki mel ni lenn ci bayitu borom Tuubaa li muy wax naan sifaatu saadixin di jàngale melo yu murid nga mel danga ko takkaraat ci wàllum olof ci murid ni mu war a mel nga daanalee ko ci kan jàmbaar ji nga xayte ni ba réew mi amee jafe-jafe yaakaaru ci kenn turul daam rabbul wara te mooy Cheikh Mountakha donc ko wéyee fi nga ko war a wéyee ndax jamono ji jamonoom la ndax ni ko mbokk taalibe gi di waxee Iran Ndaw ne borom Tuuba ba juru jaree bakkat moom kese taxaw jaayante moom mi Cheikh Mountakha ba julli jaree bakkan tamit moom bekk taxaw te dañuy julli taxawal màggal Tuuba moom Sëñ Mountakha pas-pas fit jom ngor da ko doon te Cheikh Mountakha waxu ko fi lu fi bàyyi wax lu fi ay bàyyi waxul Cheikh Mountakha ay meloy bàyyam rek la yor
kon ñoo ngi koy ñaanal yàgg bu ànd ak yokku bu ànd ak wér barki borom Tuubaa. Baye Adama ñu dugg ak yow sa digganteeg werekaan yi am sa digganteeg sikarkat yi ana lan la. waaw sama diggante si karkat moom jàmm rek laa sekk ak ñoom wallaay barke Serigne Touba Mbacke macha allah. waaw man moom jàmm rek laa sekk ak ñoom daal ndeysaan. des fois damay toog sax yor sama crédit bu doy di leen woo macha allah. barke Serigne Touba Mbacke ci di leen siyaara ñoom ñëpp di maanaam concurrence taxu ñoo jóg liggéey Serigne Touba moom tax a jóg waaye dégg naa géej waaye gi yaa fi dëkk tànk géej waaye gi fii dégg naa buy sikar da lay tàmm. loolu moom waaw bañ a egg sa daal moom déet Adama ay ndaw lañ daal te dañoo nekk si yoon bi maa ngi dégg fii kuy sikar ak feneen fu dul fii da lay bàyyi xel. waaw ñun moom ay tout tànk lañ dañoo nekk si yoon bi rek war na Serigne Touba xamuñu dara nag déet Adama barke Serigne Touba déet li nga fi wax nii bis boo xamee dara toj na fii xamuñu dara de barke Serigne Touba dañoo nekk si yoon bi rek ba ñuy ñëw léegi dañoo wàcc gars yi naan nii ñooy dalal Adama sikarkat bu mag Adama bul nëbb sa bopp. noonu nëbb ma sama bopp sax dañoo nekk ay tout tànk rek nekk si yoon bi rek ci barke Serigne Touba Mbacke dégg naa bëgg nag ñu teg si yoon dégg naa njóogu affaire mënu la de waaye nit gars yi di ko muñumee dégg naa ko njóogu affaire mënu la baaru amul mbaadu kay sama dégg waa koñ bi di ko wax ndax dañoo ñëw fekk si waa koñ ba ñoom baa ñu nekk seen ginnaaw rek ñun ñu ngi seen ginnaaw waaye garab ci kaw lay fekkantee de. waaw loolu dëgg la waaye baa ñu nekk seen ginnaaw rek xam nga li tax yoonu sëriñ bi neex mooy kenn doonul capitaine kenn du ci capitaine kenn ka cee kese mooy capitaine mooy daam borom Tuubaa képp mooy capitaine kooku yaakaar ni yëf yi yaa ko téye yaa ngi nax sa bopp kenn téyewu ko borom وافتح لنا كل باب الفاتح لسالخين من الخيرات يا الله واسلك منا نهج رشد واكفنا زللا واكلنا جن وسيدنا يا الله وكمل كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله واكلنا كل ذي سهل وذي حرن ويسر كل ذي تحسير يا الله دلر لنا عمرنا سخيخ لنا بدنا وابلغنا رشدا وتوفيق يا الله ودمر كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عاصما من كل محلكة ونجنا من بلاء يا دهر يا الله tawir lana umrana sahil lana badana wa habdana rusda wa tawfiq ya Allah yàlla na sa borom defal ko jëriñ Adama mi yokk fan wi yokk wér wi kon lii day firndeel ni li doon wax waa koñ bi di ko wax di ko lam-laame naka dëgg la ndax bayit yi mu wax du yëfi gone ndax ba ko borom Tuubaa di wax moo ngi toll ci fukki at ak juróom benn kon du yëfi gone de te sa rakk la lim def daa doy waar Adama doo ngi ñaan sa yoon ak darajey borom Tuubaa am nañ bërëb borom Touba li may faral di wax saa su ne mbir daal boo koy def na nga man te d'accorduma di waxi olof boobu muy wax ñu naan kuy dem ba xamatoo fooy jëm da ngay wàññeeku d'accorduma loolu waaye Adama nit bu dee bay jóg war na xam fi muy jëm te mën a waaw xam fa nga jëm da ko gën ndax yàlla mën na la ne waaye taxul mu def du ne ngir sàkk la ngir ko tolok yoon ba fa jëm te lii nga fi si gar làmbatu woo da ngaa daj te it da ngaa yaakaar ko yaakaaru muy Baye Bachirou di jàmbaar joo xam ne tudd ko léegi di Kamaalullahi di Rijaalullahi ba noppi nga tuddaat jàmbaar joo xamante ni mu Seydina Alioune Aïdara moom Baye Dame Fati Baye Dame Fati borom daaru mooy waajuram Baye Dame Fati ku ne xam ne ni marché Daaru Muxti moo ko yoroon Baye Dame Fati da daan xëy lal piliyaanam Baye Dame Fati pour yàlla la sàll ba wuy di boromam ba muy dem àjjana kurus baa ngi ci loxoom mooy bàyyu Seydina Alioune Aïdara moom Baye Dame Fati doo koy ñaanal sa borom yàlla yàggal ko fi wéeral ko fi darajey borom Tuubaa nga wax lu am solo sa digganteeg werekaan yëpp jàmm nga sekk ak ñoom mu doon lu rafet nag ndax yoon bi du mbapat déedéet li ci war mooy rafetoo bañ a ñaawoo parce que démb ndeysaan ñoo ngi ci waxtaan ak bañ dalalee sëñ Pam Mbuub di werekaanu Sëriñ Béthio
di ko ñaanal saa borom yàlla defal ko tawféex muy wax lu rafet ci Mouhamed Niang ndax mbir mi du noonoo du siisoo du añaanoo waaye fi nga nekk fii rek la Adama gis nañ ni kon bi yëpp màbb nañu wuyu si la sa digganteeg waa koñ bi lan la. waaw sama diggante waa koñ bi moom jàmbare gi laa sekk ñëw. ndeysaan. di leen santaat bu baax a baax a baax a baax. macha allah. di sant sama yaay jee toog nag aw ma fayam. macha allah. barke Serigne Touba maa ngi koy santaat sama borom yàggal ko fi te maa ngi wér lool. amiin. sama baa bi fa mu tëdd yàlla gënal ko fii. amiin. waaw suñu borom xaree ko àjjana. amiin. di siyaar sama mag yi yëpp toog ak sama ñoom mu bañ. ndeysaan. war na Serigne Touba. pour maanaam ñun bu ñu limee dañuy jum. ndeysaan. waa kon de mun naa wax ne aw ma seen fay. macha allah. barke Serigne Touba di leen ñaanal ñoom ñëpp daal ñoom ñëpp nañ am jàmm. ndeysaan. barke Serigne Touba. ay waa koñ bi yëpp am jàmm nga am jàmm ndax boo amee jàmm waa koñ bi am jàmm boo waa koñ bi amee jàmm nga am jàmm ndax ñoom rek ñoo lay jàmmal waaye Adama ba bokk ci jàngkat ak sikarkat yoo xayte ni dañuy dem ba nit ñi buñ leen wooyee sax duñ am seen jot ba leen rombee naan leen sawa ba bokk ci sikarkat yooyu ñu lay woo nga bañ a jël sa téléphone naan da ngaa xat. non Adama moom wax dëgg yàlla moom dafa wàccee boppam maasee suuf. barke Serigne Touba. ndeysaan. nit day ñëw sax suñu kër tey na ma bàyyi dama am benn sant ma dagg sama yitte dem. ndeysaan. barke Serigne Touba ñun maanaam ñun loolu lañ bëgg. ndeysaan. te dañoo bëgg a egg fu ñuy bëgg si karkat yi. barke Cheikh Khadim. waaye Adama da ngay gis ñoo xamante ne dañuy nekk ci koñ bi gone yi di leen tiitaroo mag yi di leen safoo ñu dem ba tollu fee nii dootu am seen jot. non wax dëgg yàlla moom Adama moom nekk melul noonu moom. alhamdulilah. barke Serigne Touba Mbacke. Macha Allah. moom mel ma noonu. macha allah yàlla boo mel noonu yàlla nga am yitte ci nit ñi gis nga nit ñi damay faral di wax naan kenn moomu leen yëg-yëg la ñuy wax yëg-yëg boo leen yëgee rek moom nga leen kon ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal la tawféex ñoo ngi xamal li ñu cërale ci waxtu moo ngi waaj a nekk ci njàppandaw ga waaye damay ñu dimbalee ma tuuti rek Adama nga am loo ñu béggalaatee maa ngi leen koy ñaan ñu dimbalee ma ko rek ndax Adama yi day ku baax di doon jàmbaar joo xayte ni àdduna sépp dañ ko war a xam waaye mu am mag ju baax joo xayte day tudd yàlla muy soxna Ami Jaañ ndax lii lépp mooma moom it maa koy siyaar bu baax. waaw ndeysaan. Malika la jógee. ndeysaan. barke Serigne Touba Mbacke. wallaay. sama mag ju baax la di ko siyaare sama borom yàlla na wéral baat bi. amiin amiin. ba fu ñuy dégg si karkat yi ñu teg ko fa. ndeysaan. barke Serigne Touba Mbacke. ndeysaan. yàlla na ko sama borom defal jàmm daal. amiin. mag ju baax la. ndeysaan. barke Serigne Touba. ndeysaan moom ku baax la ndax sunu digg ak yow bu Kifne TV déplacé wu ba Kër Massar ñëw fii yàlla ak jëmmam la ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal tawfeex rakk lii rek la mënal magam fas yéene bu sañoon ak lu sépp dégg la ndax sonn na ci laata moo jot ci ñun ngir nga teew li ko jaral nag ñun xam nañ ko xam nga ko kon ñoo ngi ñaan sa borom yàlla motti li yéeneem ci yow barki borom Tuubaa ana lan nga ñu déggalaatee laatoo ñëw wàcc ci jotaay bi. borom daaru danga baax ya yaram njaboot ge daaru danga baax ya yaram njaboot ge borom daaru danga baax ya yaram njaboot ge daaru danga baax ya yaram njaboot ge borom daaru danga baax ya yaram njaboot ge
Basiru daa baax yërëm na njaboot yi ñaan sa borom yàlla doon leen defal tawfeex defal ñu saxaadu daare yi siyaare mboolem seen baax ci ñi def neex na baax ci loolu macha allah te it ko gis ni ñu defee xam ni ànd nañ ci ak yéene te lépp rek moo ngi jëfu tegu ci ak yéene nit ki lay jëfal te lim lay jëfal def ko ci yéene ko ngi bëgg a àgg da ngeen fa àgg ñoo ngi ñaan ci baaxum sëriñ bi yërmande dara ji sëriñ bi suñu borom kattanal leen barki Cheikhul Khadim waaye aada buñ sañoon émission bi fi yem ndax neex na ba àgg ci loolu waaye dañuy faral di wax naan lu dul ci nag yi xajandoowul ci cin bi ndax yow sunu digg ak yow xajul ci benn émission ndax gis nañ mbokki dëkkandoo yi rawatina tout le temps yi nit ñi bàyyi seen itte teewal la ngir sëriñ bi kon ñoo ngi ñaan ci mbaaxu Serigne Saliou moom yàlla defal la tawfeex ndax dangaa wëy koo xamante ni daa sori ci man muy Serigne Saliou man dama naan Serigne Saliou ku ko woy rek man nga ko woyal ndax dama bëggul ku dul moom lu way wax ci Serigne Saliou neex na nu xam naa du ñàkk rek kàddu yi ngay tàggoo bu dul tàggatoo waaye boo tàggatoo ba noppi maanaam moom la ñuy tëjee man moom mënuma def sama émission ba noppi te kenn waxoo ci Serigne Saliou moom émission lu waay neex te waxoo ci Serigne Saliou jàng sax lu waay jàng te jàngoo Serigne Saliou damay jàpp ni jàngoo lu neex kon da ngay tàggatoo ñu tëjee ko émission bi ba beneen jotaay. bon maa ngi siyaar gars yëpp di leen joxal seen wàccuwaay di leen wax ni kontaan naa bu baax a baax a baax di siyaar ñu si mel ne ñoom Abo ñoom Lamine ñoom Bamba ñoom Ndiasse ñoom Ndongo ñoom Umar ñoom Pape Sendane ak soxna yi yëpp sama yaay yu baax yi maa ngi leen di ñaanal nag sama borom bàyyi leen fi te ñu ànd ak wér loolu bu ñu limee dañuy tuub ak soxna yi maa ngi leen di bëggee lu si mel ne Anta ak Fatou mais programme bu ma bu ma leen ko waxee dañuy dagg seen gis a teew di santaat tamit Baye Mor bu baax a baax a baax a baax barke Serigne Touba maa ngi siyaar ñëpp daal bu ñu limee ñun dañuy tuub waaw barke Serigne Touba siyaar nañ ñëpp waaw. jërëjëf Baye Bara siyaar na ñëpp ñu nit ñoo ngi sant bu baax di siyaare mboolem seen waa koñ bi di ñaan saa borom yàlla defal leen tawfeex ba tey di delluwaat di nuyu Soxna Ami Diagne mi nga xamante ni bu ñu tàbbee fii yàlla ak jëmmam la ñoo ngi koy ñaanal saa borom yàlla defal ko tawfeex di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfeex mboolem personnel Kifne TV di siyaare Alaaji Baara mi nga xamante ni bët bu leer la yor di gis lu baax ñaan saa borom yàlla gën a leeral bët bi barke Serigne Saliou Mamadou Kazaka moom it di jàmbaar waxee te ni dëgg fa yàlla moom it gis bu sori la am Kazaka Ousseynou moom mi nga xam ne moo yor wàllum son bi donc koy ñaanal saa borom yàlla defal ko tawfeex defal ko saxaatu daara yi di santaat baax a baax amaana taa bi njett boo xëy te ni ba ne xam na ni kéem daan yàlla suñu borom la waaye noo ngi ñaan ci yàlla ak mbaaxam mu defal ñu tawfeex defal ñu saxaatu daara yi defal ñu tawfeex boo xëy te ni mucc ko ànd ak ndam la maa ngi siyaare mbooleem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichri moom Serigne Saliou di dem ba Touba Italie diaspora bi jël nuyoo bi def ko ci loxoy Serigne Saliou teer su borom yàlla defal leen tawfeex defal ñu saxaat daara ni barki Cheikhuna Ahmadul Khadim fii la ñuy wàcce kaddu yi bàyyi aada mu tëj daal di yëkkati jotaay ba beneen waaye sunu jàmbaar ji ki nga xam ne amuñu ku dul moom ki ni woon jox leen man ndaw man def ci ñoom lu Serigne Touba doon def ci mag ñi ndéem yeeyoo moo ko barkeeloo ko koo koy jëmmi Serigne Saliou dama naan Serigne Touba ba mu naan ket Serigne Saliou moo ñu appoo ñu ndaw ñi kon Alaaji Adama da béggal Serigne Saliou bi fa la ñuy yëkkatiwaale jotaay bi barke borom Touba
borom yàlla defal ñu tawfeex defal ñu saxaadatu daara yi barki Cheikhuna Ahmadul Khadim kon mbokk yi fii la ñuy wàccee suñu kaddu ba beneen jotaay barki borom Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh jërëjëf Serigne Saliou macha allah